jàngkat yi saytu ba nangu ko bu yàgg ñun ñu ngi koy def depuis tamit bu yàgg xëy na ñëpp xamuñu ko mais ñu ngi ci te ñu ngi gis njëriñam surtout ci wàll bi ñuy liggéey ndax aar dafa nekk espace boo xamante ne ki koy def dafay maanaam mel ni fireeku mën a teg ci kayit bi li muy yëg li muy xalaat ni mu koy yëgee ndax xëy na janoog nit di ko wax du yomb janoog nit di ko génnee du yomb mais bu tëddee bu toogee tiim fi mu ko war a def mais bu boobaa moom dong la ak kayitam mu teg ci li koy métti li koy neex li muy mébét li mu bëgg ak lépp te ci fànn boobu ki nga xam ne moo koy dimbale muy art thérapeute bi ñun ki ñu nekkal fii muy monsieur Seck ci la leen di accompagner ba ñu mën a gis buntu ci seeni jafe-jafe maanaam donc œuvre bi dina commencer nii yeggee fa nga xamante ne dina amal njëriñ ki ko doon def ah boole ceeg féex gi mu koy jox ak neex ci xolam su fekkee ba ni sax ku bëgg aar la donc pour dire que ku ko bëgg ku ko bëggul am na ci njëriñ parce que dafa am ñoo xamante ne ils sont artistes nés comme on dit ah dañu judd rek am fibre boobu mel ko bëgg ko mën ko mais am na ña nga xamante ne fii lañu ko côtoyer et mënatuñu ko bàyyi donc mu nekk pàcc bu am solo ñun ci faj bi ñuy def ndax faj bi naam am na garab mais dafa am yeneen fànn muy rôlu famille bi rôlu expressivité malade bi maanaam mu mën a teg li muy dund mën na ko def ci dessin ci fecc ci ñaw ci togg ñun ñooy xool nu ñu koy tropicaliser maanaam ah ba nga xamante ne dina ko dimbale beneen fànn bi mooy delloo si ko ci société bi parce que ñun suñu xeex loolu la li ñuy faj dañu faral di leen beddi suñuy malade beddi ñu sax ñun ak ñoom mais xeex bi mooy jël suñu place ci société bi wan ne que ci société bi lañ bokk te loolu mooy particularité école de Dakar maanaam dañu yàgg di def lépp pour wane ne que feebar la day jàll donc naka la ñuy def ba mu jëlaat place am ci kër gi ci société bi ci nu mu gën a gaawee ci nu mu gën a yàggee. waaw alors par ma voix ci sama kàddu professeur Mamadou Habib Thiam chef de service mooy wax ne que ñu ngi woote daal ku ñu mën a dimbale ba ñu dundalaat dekkilaat bërëb bii di atelier d'art bi. ndax monsieur Seck Alassane mi fi nekk di fi daaneel liggéey bu jéggi dayoo mu ngi liggéey ci moyens yu limité ah maanaam li mu am xaajul bay doy atelier bi màgget na bariwul jumtukaay kon fànn boobu yëpp ku ñu ci dimbale ñu jël ah parce que voilà bërëb bi mi ngi waxal boppam te li ñu fiy liggéey li fiy génnee ci aar war nañu am daal anam yu gën a rafet yu ñuy nekkee di ko liggéeyee voilà. allez waaw résultat yi ñun ñu ngi koy gis au quotidien comme ni ma ko waxee sànq ci faju malade yi ñun dañu koy gis parce que nit dina fi duggee xëy na wax jafe-jafem wax feebaram du yomb ndax type de feebar bi mu amee bu ñu ko yóbboo atelier d'art mais ñu gis muy commencer di dessiner te à partir de cette production de cette œuvre ñu tàmbali mën a wax ak moom ba yegg ci ya nga xamante ne ñun moom lañ doon soxla pour gën a mën a faj bi te yombul woon ca njàlbeen ba ñaar dinañu permettre parfois ñu xool feebar bi saytu fan la toll ci nit ki ñett ni ma ko waxee sànq dafay permettre nit ki dund de li mu mën-mënam mën ci am ay jumtukaay maanaam bu ñu defaree tableau ñu am place ci société bi ñu ne diw moo dessiné lii mu dundal ko dundal njabootam ak xëy na leneen li ciy topp ci njëriñ au plan financier pour jënd seen i garab topp seen i fay